waaw mbokk mi dafa laajte mu ne salaam nit yi de dañoo wax ne népp dafay yàq ay butit waaw d'accord naa ak yow ci lii nga wax waaye dinaa la wax benn affaire bépp garab koo dégg muy faj ci àdduna ni muy fajee noonu lay lore népp nag bokk na ci plante yi dàq faj ci garab yi waaye bokk na ci plante yi dàq lor ci garab yi comme plante boobu nga xam ne du ma tudd turam su fekkee da ngaa ëmb soo ko naanee 1 heure de temps ëmb bi tuuru su fekkee ne tamit da nga koo naan te attanoo ko 24 heures nga wàccub liggéey te mën naa dagg say butit mën naa yàq sa foie moom plante boobu ci ni mu mel noonu la népp xaw a mel ci benn côté waaye népp dafa mën a faj bokk ci garab yi dàq faj népp su fekkee ne da ngaa ñëw jël benn kudd bu mag mëqu ko wala nga boole ko ak meew naan ko loolu mën naa toog ca sa intestin ba tàngooru népp bopp mën naa lakk sa butit bi wala mu indi le problème mu mbaax ndaxte soo demee ci naar yi ñoom népp yooyu la ñuy jël boole ko ak xorom boole ko di ko wullee seen der yi népp dafa am nun koy naan am na plante yoo koy booleel du la wàññi dara waaye su fekkee ne quantité bi nga xam ne waroo koo romb ci népp mooy benn cuillère café soo gisee li tax médecin yi yëpp ñu parce que garab yi ñu ci dugg ñu ci bari dañoo xamul wàllum garab dëgg la war ngaa xam quantité bi nga war a jox nit ki war ngaa xam garab gu ci nekk dafa war a am garab gu mu war a àndal pour mu jox la médicament buy faj feebar sànga parce que am na plante yi nga xam ne mënuñoo ànd mukk saa boo ko defee rek da ngay lor doomi aadama bi waaw népp nag comme loolu laa la ci mën a expliquer nee naa la bokk na ci garab yi dàq faj bokk na ci garab yi dàq lor dafa am benn garab bu mu xaw a bokkal ci garab yi bëgguma di tudd turam parce que mën naa cee wax la nga xam nit mën na cee loru garab googu su ko nit naanee 24 heures waxuma népp la de du ma tudd turam waaye su fekkee dafa toll diggante dafay tuuru su fekkee dafa àttanul plante bi amul doole ju ko teniree dafay dee waaye dama laa bëgg a xamal ne garab yi bari na ay garab ya nga xam ne ni ñu mën a faje noonu la ñu mën a lore népp nag nañ ci def très attention parce que garab yu ci siiw yi ci bari nit ñi dañuy jënd di naan rek wala ñu dégg benn affaire ci TikTok bi def ko mu indi leen ay jafe-jafe feebar nga waaye da ngay ànd akuk dal faj benn feebar moo gën boole ñetti feebar kon nag def leen très attention ci garab yi ngeen di xam ne yi ngeen koy dégg looy def sa biir lu ne na nga ko xam bu baax